fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. na ci suñu jamono ji loxo day wax ni nga duggee ci sa page Facebook sa compte YouTube sa compte TikTok wala sa yeneen compte yi des nga bind benn image nga bind nga indi benn image wala nga bind benn texte lu mu gàtt gàtt loola léeg-léegi mu gën a garaaw sax kàddu goo génnewuñ ci sa làmmiñ wala léeg-léeg benn xaw ma nu ñu koy tuddee mën ngaa def benn flèche rek boo xam ne nii flamme boo xam ne nii gàtt na waaye nag ki koy liir dana xam li nga bëgg a wax loola kàddu la. wala situation bi nga xam ne yow day devenir fi nga toll sa situation comme ni ñu xamee ci réseaux sociaux yi situation boo toll am na jumtukaay yoo xam ne nii soo ko defee ñu xam fi nga toll loolu wax la kon wax junj la wax bind la wax image la image sax amaana moo gën a xóot moo tax di caricaturer sa mbokkum jullit nit ki nga jël photoom wala image am déformé ka ba ku ko gis mu mel ne kuy jooy wala mu mel ne kuy reetaan fu mu wërta reetaane wala mu mel ne ku triste fu mu wërta triste wala mu mel ne koo xam dafa faatu wala mu mel ne koo xam dafa dugg ci musiba loolu baaxut bul caricaturer sa mbokkum nit image am bul ko soppi ay kàddoom bul ko soppi personnalité bi mu am ci nit ñi bul fexe mukk mu ñàkk ko yow boo mënut a fexe sa mbokkum jullit nit ñi gën koo naw nit ñi gën koo fullaal bul def mukk luy tax nit ñi bàyyi ko kon wa quulu linnaasi xusnan dee leen wax ju rafet ndax wax ju rafet day tax a dem aljanna dafa am saxaaba yu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dañoo bëgg nga xamal ñu aljanna ak nu mu demee sallallahu alayhi wa sallam ni leen aljanna day am na néeg bu fa nekk ma man leen ko misaale salon bu mag bu ñu defar ba mu rafet leer nañ ñi comme yéen dafa mel ni dafa am ay seetu fépp boo nekkee ci biir da ngay gis ci bitti boo nekkee ci bitti da ngay gis ci biir loolu yaakaar naa ci suñu jamono ji dana yomba melal bari na barab yoo xam ne boo fa duggee da ngay gis sa bopp lépp ku nekk ci biir yi da lay gis bu baax a baax ngir jumtukaay yañ fa def barab ba rafet na taaru na jekk na yiw na ñu ni ko sallallahu alayhi wa sallam barab boobu pour ñan la mu ni mooy ñi nga xam dañ daan nooyal seen kàddu ci seen mbokk dañ daan wax ju nooy wax ju rafet wax joo xam ne nii ku ko dégg rafetlu ko nit koo xam ne ku waxanteeg yow bu la woowoon téléphone sopp laa woowaat comme ñooñu nekk ci serveur yi léeg-léegi nga di leen woo ñu lay wax ne da nga am jafe-jafe danañ waxanteeg yow bu ëllëgee boo waaye dee sax tam nga jékki-jékki naan naa leen woo noonu rek ndax lan ñoom li wax ji ci lañ lay téewee maam nu raw noonu nag lañ bëgg doomu aadama yi di ko waxante médecin tubaab yi dégg naa bu nit ki demoon ñu di la faj bu ñu jigéen ñi bu ñuy faj góor bu góor gi wooye dee mën naa yaakaar ne ku jigéen ki ngay faj ku jigéen gi da koo nopp ngir lan nooyal gi muy nooyal kàddu gi mën na yaakaar ne jigéen ñi daa am ci moom cofeel ngir lan ni muy wàccee boppam ni muy amee cofeel ci kanam léeg-léeg sax médecin bi mën na jooy ci seen kanam ngir lan lépp bëgg malade bi wér ndax lan dafa bokk ci faj doomu aadama nga faj am xelam faj am xolam indiwaat ko ba mu nekk fi nga door a faj yaram bi léeg-léegi yaram dara faj waaye xol baa ko njëkk a faj dañoo tiital malade bi xamal ko ne jàngoro ji ku masa dal da ngay faatu doo fi defaat fukki fan loolu malade boo ko wax du fi def juróomi fan moo tax kon ñi war a wax ju rafet ñu bari lañ ci penc mi ni nga xamee ne biir kër gi kàddu yi daa war a rafet penc mi mbedd mi daa war a rafet waaye ñi nekk ci ñi ñuy jëflanteel ouvrier bi kakay liggéeyloo ak aji liggéeylu ji ñoom ñaan ñëpp dañu war a nooyal seen kàddu kenn gënul sa moroom kenn ku ci nekk daa am njariñ lu nekk ci yow sa moroom soxla ko kii daa soxla sa xam-xam kii daa soxla alal ji nga yor ngeen di weccoo ñaari weccoo la damay defar bunt yow xam-xam bi nga yor laa soxla nga defal ma sa bunt yi ñaari dërëm yi ma yor moom nga soxla kon dafay dañuy weccoo foofu kàddu ko rafet lañ fa soxla ki nekk ci bureau ma ñëw di lijjanti benn këyit ci moom kooku it kàddoom daa war a rafet su fekkee la nga fay wut si am na fa nañ la ko defaral bu dee waruñ la ca laaj xaalis buñ la ci laaj dara ñu defal la ko ci anam nga gën a rafet bàyyi la nga dem su dee luñ la war a laaj dara la ñu laaj la ko dara nga joxe ndax buñ la laajee dara te waroo ko faa jox ger la te ger wax nañ ni bokk na ci yi tax dem sawara xam naa loolu war nañ ko mën a wutal te mu boppam moom ger muy corruption ak ni muy daanele économie réew waaye ni muy màbbee it imaanu nit ki boo ko xam naa danañ ko
jégleel tomb boppam ndax tomb bu yaatu la bu ñu xoolee économie àdduna bi maanaam crise bi amoon ci àdduna bu yàggul ba tey ji sax mi ngi continuer moom crise bi boo xoolee jafe-jafe yi ko gën a indi guerre la ak wàllu riba xam naa danañ ci dellusi kon biñ ko laajee ne que sallallahu alayhi wa sallam kër googu ca aljanna barab bu rafet bu taari boobu ñen ñoo ko moom mu ni ñi daan nooyal seen kàddu léeg-léegi yow da nga am yitte mairie wala police wala gendarmerie wala hôpital ci boppam malade war faa dem mu ragal a dem par lan ragal na bu demee ñam fay fekk ñu jànni ko médecin bii dem di faju te ragal bu demee ñu wax ko kàddu gu ñaaw bu posé woon rendez-vous boo ko waxee demal danaan la du dem ndax su ma demee malade médecin ba daf may xat daf may wax lii daf may wax lii daf may wax lii nga xam ne nit ñi bu ñuy xëy war a dem rendez-vous am hôpital dañ koy waajal bu baax psychologiquement dañ koy waajal loolu daanaka rey doomu aadama la moo tax ñi war a nooyal seen kàddu ñëpp la waajur war naa nooyal kàddoom doom war naa nooyal kàddoom soxna war naa nooyal kàddoom borom kër war naa nooyal kàddoom dëkkandoo ak moroomu dëkkandoom ba ci imaam ak maamum ya président ak ñamu jiite njaboot gi ak seen jiit waaye kii liggéey ak kay liggéeylu ak ñoo xam ne ñooy ay clients yu ñëw di liggéeylu si ñoom ñëpp dañoo war a di waxante wax ju rafet. ñaareel bi ci ñi nga xam ne danañ dem aljanna bokk na ci may ñii leele ñam mooy ñiy berndeel seeni mbokk julli rawatina gan gi wàcc ci yow nga jox ko mu xéewal wala ki nga gis yitte xam ne kii kat am na yittey ñam nga jox ko mu xéewal wala yittey naan ndox nga jox ko mu naan ak ñi nga xam ne dañuy fanaane julli guddi ñi nga xamee ne wa bil asxaari hum yastaghfiruun wa baata lillahi qaa'iman wan naasu niyaam ni ko xadis bi wax mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba nit ñi nelaw ñu jug guddi jàpp ba set jàkkaarloog penku di julli di jaamu seen borom kon xoolal wax ju rafet moog naafile ñoo tolloo daraja kooku dalay tegtal ne ko wax ju rafet wax ju yiw foo ko mën a takk rek ci daraja ak ci baaxaay weesu na foofu moo tax wa qulu linnaasi xusnan kon dafa mel ne résumé naa sax maanaam étape yi nga xam ne wax ju rafet dana fa jaar muy ay majaalaatam diggante jàngalekatub diine bi kiñ ciy njëkk a waxanteel nga xam ne dañ naan ko deel rafetal sa kàddu kii woote ci turu lislaam imaamu jàkka ji wala jumaa ji kii jàngal nit ñi seen diine ki leen di faral di waar di leen xupp di leen delloo seen borom bokk na ci lii tax message am nit ñi mën koo dégg na wax jay rafet na wax jay rafet bu mu def ku ñëw ci yow mu ne ko sawara nga jëm mel ne sawara moom daa am ay carte yu fa yóbbu nit te moom lañ ko jox mu war koo séddale jaam ñi déedéet bu mu ragalloo nit ñi seen diine bu mu dàq nit ñi it ñu sori jàkk yi nay waxanteeg ñi ci yërmande borom bi dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum wala kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlika faafu anhum wastaghfir lahum wa shaawirhum fi l amri fa iza azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin ci suuratu Ali Imran mu ni que ñii nga àndal lay muy saxaaba yeeg julli ñii nga xam ne gis nga leen bi nga wootee ci lislaam ñëpp ñëw dugg ci lislaam déggal la li la ko mooy sa yërmande sa ñeewentu sa woyof sa bëgg jaam ñi yërëm leen bëgg ñoom ñëpp ñu buur dem aljanna soo nekkoon ku naqari deret soo nekkoon ku dëgër ay kaddu soo nekkoon ko xam làmmiñ ba daa ñaaw lu mu wax nit ñi ne accam kon ñoom lan faddu min hawlika kenn du la fa jege li tax ñu mën di toog ak yow di ànd ak yow sa diine ji ñu gaaw koo dégg man koo topp ba tey jii boo leen doon wàññi ñu nekk ay junni nit yoo xam ne kenn mënu si leen a lim fa bima rahmatin min allahi mooy yërmande gi yàlla def ci yow moo waral loolu kon nag loola kiy jàngale diine ku képp ku maa doon war naa dégg loolu muy sëriñub daara bi yërëm njaboot gi yéene leen li mu yor xam ne yàllaa ko jaare ci loxoom war a dem ci ñoom xam-xam bi nga yor tam muy laaya ji nga yor di ko jàngalin nga am ci yërmande yéene ko jaam ñi ngir lan ñoom ñëpp ñu mën a buur dem aljanna mën a sori sawara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon borom jikko ju ñaaw bu nekkoon borom kaddu gu ñaaw koo xam ne kenn mënu koo jege kon kenn du jariñu ci moom kon kiy jàngale diine wala muy woote ci diine te ku ñëw ci jotaayam dégg fa lu ñaaw dégg ko fa mu xaste wala mu jëw wala mu rambaaj wala mu teqale ay nit wala ñu dégg ko mu wax kaddu goo xam ne ku ko dégg ni accam bu yàggee kenn du ko jege ba mën a jariñoo diineem moo tax borom bi waxoon na ci suuratu Fussilat wa man ahsanu wala suuratu Gaafir wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin wala tastawi alxasanatu wala alsayi'a idfa' billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqqiha illa alladina sabaru wa ma yulaqqiha illa zu hazzin azim wa imma yanzaghannaka min alshaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwa as-sami'u al-alim
yonent bi fii wala boog borom bi subhanahu wa taala mi ngi jàngal yonent bi di jàngal jàngalekatu diine yi di jàngal waarekat yi ban yoon lañ war a jaar buñ bëggee seen message nit ñi jariñoo ko mooy kàddu gu rafet. yàlla ni ana kan moo gën a rafet wax ci koo xam ne ni day woo nit ñi di leen yóbbu ci yàlla waaye boole ko jëf ju baax. abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.